Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokuy teddi ñi bay xel ci Maxon Prod TV. Ci kaddu gi seen xarit seen soppé mam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Sukuna sumay betiwum talal ko samay loxo xol sama sangila di ziyara. سيدي ومولاي حبيبي الشيخ السيد الشيخ محمد المصطفى السي المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نوي اك زيار سونو كابيتين مام شيخ احمد التجاني السي مباك بي ريو اك مباك بي تيم ريو تاي كي سامدي تولو اك 14 سبتمبر 2024 سوبتي ديمانس دي ورا تولو 15 سبتمبر دي نيك بيسو مولد بي غامو نيغي في تي تيواون نيك في تي ويتو شان دو كورس مباك تاي ناك ma ñew tok ak kenn muy sang di serigne mor ndiay haqiqa di sunu wolere ay di wolere kilifa gi mu bok ci invité gor gi ñun nak yalla boole ñok mom itam ngir yalla gor gu tedd gi goru capitaine mor serigne mor joge nga dakar ñew ci wawone nuyu ak ñi lay setan jere jeuf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu di nuyu mbok internetu Maxtoum Prod bi yeb di len ziaré di len ñaanal jamm di nuyu wa Sénégal yeb di nuyu fama bok di wa Ahlullah njabotu Al Mahdi Al Muntazar di ziaré tamit njabotu gor gui le ko tambalé ci Serigne Babacar Sy radhiyallahu ta'ala anhu mom mi nga xamné mo samp li nga xamné mom la Cheikh Modou Moussa Fass di wëyel mom moko jox mission bi fa tabarakallah di nuyu mom itamit sama soppé sama serigne sama lepp ya sidi ya maulana sumay abbu bat bi ci yow rek sidi mohammed al mustafa si ndax ning ko nuyu dafa neex lol suma ko mënon batay kon yakara nanguna ko batay di la ziar yow it ku bax sama soppé sama xarit borom kolere wallahi ndeysane lol la ñëk gi ci yow tabarakallah té lolou kuko don rek don jëlé nga ko ci seigne barakallah alhamdulillah kon yeena nga ci yoon bi di ziar képp ku ñuy sétane di ziar sa cameraman bi fa tabarakallah di nuyu it soxna ci wallahi ndeysane moko faté yeen say def may poñé dit kën duko faté ndeysane di sant bu baax ci gisé bi serigne mor ay ñëw nga ci gambo gi ci képar cheikh mohammed mustapha si al makto ndeysane li nga yexé fi ban yeg yeen nga am ngir yalla ak dekk bu tedd bi nga xamne bi nga ñew wallahi te nar ba waxon qalila ya unja wa anzila bit tiwawun tiwawun fi hal yumna lil mutayamini maktum fel ko fe nazalna nusulan la rujua bu aidu ak ye ci ajo ke ci ajo ak ye ci ajo yeg yeg ñew tiwawun fi dhil cheikh mohammed mustapha si al maktum nal wallahi mam cheikh dama yeg ben mbekte go xamne mbekté gu yaatu mu meñu lu bess ci sama adina iske waaw té la gëm tamit ni ñu wax naan dekkul leer la gënati na ko gëm limu ko dundu ndax lu bess la ci man mu doon mu ma ngi melni sax ku dugg ci benn dekk reer fa ndax li nga xamné moy ni dekk bi mel ci walum dal suma wax dal amana bo fi ñe deg ay rirum auto rek gis ñi jabanté mais ñi dañ xam ñen ñi dañ xam fa moy waxé waaw dekk leer la dang koy dundu dekk rawhan la dang koy yek dang koy sentir dekk lumière la dal waaw té la mo xon sori wul aljana de sori wul aljana du lepp lañu wax wallahi ndeysan sori wul aljana tabarakallah ah mu melni nak dafa melni ya ngi ñew ci képar Cheikh Sidi Mohammed Al Mustapha si Al Maktoum nga ñew and ak soxna si fasiyene célébré buddu yaronte bi alayhi salatu wassalam fi ci tiwawon way ci képar Cheikh Mohammed Al Mustapha Al Maktoum sa ciofel ci Serigne Mustapha lan la Serigne Cheikh lolu danaka ken xamul fan la tambali te bo mo joxone da gej yep ma def ko da nga goral ma garab yep def ko khalima nga jox ma ne ma bind sama ci fe seigne mustapha duma ko meun eske ndax xawma fu mu tambali xawma fi mu jexé waye meun na wax ne seigne babacar si joye ni ci rôle eske ha ndax bamay nek goné amna fu ma jaar ak seigne babacar si eske
kon buma koy top ba mu orienter ma fenn souvent motax mo ne sañna wat tek sama loxo ci kamil wat na seigne babakar mo ngi seigne mustapha ci wer ndax seigne mustapha minumako won yalla ndessal mok njabot seigne babakar yef la yemalé won bu fekk seigne babakar daf may womat indima ci kenn kon kay ko gatte xel war nga xamne seigne babakar sori wul fi ci wer kon lolu dama koy deggal waye ciofel bi dafa am lo xamne li seigne cheikh don wax ni dañu koy namp ñun suñu kër talibé seigne babakar lañu surtout sama yaay budé sama walum bay talibé cheikhul khadim lañu waye talibé seigne babakar yi ñoma yar seigne babakar la doon dégg ñuy wax momit la bëggoon wax dëgg yalla ba tay muy walangan ba ci seigne mustapha ndax xulon na ci sama nijaay ba tay nak seigne babakar sama yaay dan naka wax muna na ngeen di moytu di tok ak mor di ngagne ñaat ñi muna di wedd li mamou lay ak di ngagne seigne babakar amé moko mbokk sama démocratie mus faak dedit kay mook lool sama yaay xamna ci dara daf ma doon jéral ma wérénté ba sax xulo dama dem nak dal dafa dem après ñu défar ba bama xawa dal waye jëm jéral lool na ma génné paaka sax la wallahi aw ko gis nak yeen say mor ni gis mo tek dama nan pourta njabotu seigne mustapha si ak moy ma len gëna xër fofu wallahi waye le capitaine wax mo ne xërté wala ciofel contrôle la wallahi deug la aw contrôle la tax mo dem ba am contrôle bobu waye dal ci gattal seigne mustapha sama maître la mo suma wër ci maître jamono ji mom lay jël masha Allah mom lañ ma bolel te kilifa ma bolek mom te lool deug du yag deug la mo ngay feñ ben par ben machallah te mbiri du fi fele la fele la waaw ñele xamanté nañu xam nañ li ñi fi doxal xam nañ ñi tiyé adina mak ñi duñ sisenté dedet wallahi deug la xam nañ ki xacc adina ci du wer xam nañ ki yilif adina xam nañ ki yor solution ci du wer mané seigne mustapha si moy solution au Sénégal wallahi deug la ci kanam touti waxuma le Sénégal Afrique nangou wallahi deug la adina nangou man nak sama digënté ak mom ci yalla la yalla du jeex dedet moto du jeex dedet wa munuma wax ci mom di continuer tabarakallah way mom moy sama dalil machallah lima wax man xamna ci wër dafa am lu bëri buntu yu bëri ma doon xol lu bari mo namon yalla lu bari mo don weur am lu mo don weur bañu joxogn mako machallah kon munuma wax ci bo xamna ni lolou yemene lol te it ciofel du jam le mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum waxon lepp ciofel la waye dama wax jamono ye passé mani mission bu yeme ci daire rek xatna bu yeme ci tariqa khatna bu yeme ci rew khatna waye missionnaire mission dina djegi daira ba japp ne ci mom rek la yam dina djegi tariqa di japp ne ci mom rek la yam dina djegi rew di japp ne ci mom rek la yam waye ko xol ni sopp cheikh mohammed mustapha ngay xamne kon mom mission wam wessu na rew wessuna tariqa wessuna daira batay ki bokku ci tariqa al muridiya wala rentek cheikh mohammed mustapha di fedeli kul rew ak mom ki bokku ci tariqa al lahiniya ku melni serigne mor ndjay momi tam ñew ngir fedeli kul rek ak yegni mission bi yalla jox cheikh mohammed mustapha yaatu na ëppuna daira ëppuna tariqa ëppuna rew lolu mak ni sen liggey yu ñu liggey melna ni jar na nak jabot xamne kilifa gu mat kilifa du fam bokku rek ci walu tariqa ñu am ci fel ci mom mais ñepp ay am ci fel ci lolu lan ngeen ci wala parce que likoy indi xam nga rew mu nek fa yalla wacce mak dafa mag ñu nek etiquette bu mu koy takal ki dem ba ci ak bir ñu ne ko ya khutbul zaman ki ya khutbul fardul jami'u bi khutbu zaman bi amatu droit yam fenn
té ko waru judd fekk mu nek khutba ci sa biiru yalla lañ waxé deug la da xam nga diiw wallahi nga na dedet ñoo la ki moy señ mustafa na nga moytu dem diko nono wallahi koku nak budé ku nara téxé buy judd automatiquement xélam day nek ci goor gi lolu mo dal señ babakar borom khutbul fardul jami'a ala kulli hal lolit moy dal bepp mak rawat na señ mustafa lo nek xalé boné jakk photom xamné am lu suñu borom waxon ci mom ci lu wër soit na nga ñew faté ko wala nga dem ba sibi yalla faté lako bo na lay téxé wallahi té damay faral di wax naan réew mi nañu té ci señ mustafa nañu moytu parparlo nañu moytu rankin ndax ku jubug yalla dess koy moytu deug la dama deg ben mbok layen bu ne yenenti bi dañu koy ragal ñene ko lutax te yalla ñu wara ragal mo dang koy ragalé yalla yenenti bi dang koy ragal ragalé ko yalla ragalé yalla dimanche on kawé ndax boko xolé fofu rek dana tax nga gën ko war ma te lol lay wax nak gën ko wax sama mbok moustache di nga ñu ragal señ mustafa bu dé ragal waxuma cadre biñ ko déggé dañ koy ragalé yalla ndax ki mu doona tax da naka señ mustafa boko djégé sa doko xam ko nga recul touti lay deug la wala yalla may la ngay togo ak ñudul moustache deug la bo ba ngay xam señ mustafa ki mu doon day nek fi mu nek di défar ñeneen ñu bok ci yeen tariixa deug la man señ mustafa défar na ma ci benn wër iske lamu dundu bama ko soppé man xamna machallah la tax ma tié man xamna la tax mag ñi joxoñ ñom xamnañu deug la damay waxat jeune sénégalais nañu jox nopp señ mustafa ak fu way mëna bok deug la machallah mission comme ni ko waxé du mission ben kër parce que ciirem la mbou biñ ko solal la mission universelle la deug la wallahi c'est un universaliste nañ ci baye xel mag ñi tamit ma len di ñaan ñu gëna wormal señ mustafa duma waxon deedee nañ ko gëna wormal ti digel ndaw ñi ñu baña parparlo te diko deglu boko bañé sax yow fexel ba sa doom neko ah lama teunk day bëgg na nga motali diko nañu xolé fofu ndax ñi jitu non lañuy def ñay jitu lol lañu def machallah lañu def xamna bëg nañ lol vraiment ma la gëna bëg yexi ci waawon ci képaru sag bi ñu bëg ci lol wax dëgg yalla lolu tax ñu sawara and ak yow ci interview bi te inshallah lolu lañu and ak yow nak ci liggéey bi wallahi dama wax na ma yalla bu boole yow wallahi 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 xam nga man xamna ci lu wër goor gi mo do boole ci lu wër xam nga xamna ci lu wër yalla motali ci lu wër isaane boole gi mu boole yalla nu boole ba aljanna amin inshallah yalla nu boole ba aljanna allahumma amin kon inshallah suba ci dimanche ji fas nañu leena and wallahi ci kër ga ci terre ci terre bu wallahi ndeysane jugge nak wadjal guddigi wallahi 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 ndeysane kon ma bayil rek tagga gi lay setan lox lol nuyolon rek ndeysane ndeysane jerejeuf en tout cas begna wallahi ndeysane begna lol ci jotay bi dila sante bu baax comme ni ngi ko waxe rek ndax dundu nañ xam nañ gis nañ wallahi deug la du lepp lañuy wax wallahi ndeysan lepp lañuy wax mag yow nak bu aljana inshallah inshallah rabbi di lancer ben message bu ndaw rek ci mbokk moustache di rek xamna ni def nañ ko way nañ ko gëna def rek te moy kër gi seigne moustapha nek ñu gën ko wormal eske deug la waaw inshallah ñu gën ko wormal mo xam nga tok cérémonie bi commencé gul mo xam goor gi genn gul fa nga tok rek nga moytu fa waxtan adina eske deug la machallah ndax dañ nan ñett xamuñ way ñaar xam nañ machallah waaw ñu bay ci xel bu baaxa baaxa baax man bo selo su mu ne ciup ci kër gi duma bëgg di xol deug la waaw ndax dafa am lutax fa mu tok ba la ko wër yépp dafa am fu mu bok machallah dafa am fu bok ñu tax duma ko wax moy xawma ndax bëgg na ma wax ko am deet motax bu ko de ko rek machallah waye ñu gën ci wormal rek buñ joggé ba ci kër ga
nañuy wax yalla ay kessé buñ ko mënul rek ñu jël suñu kuliss nopp te nek ci turu yalla wala salatu ala nabi lool dal mënuma ko won baña lancer inshallah tawarakallah jerejeuf machallah machallah jerejeuf serigne mo war ndjay haqiqa deg deg lool ci excel ci tuawon fi ci keparu mawlaye cheikh mohammed mustafa sel maktoum lepp ci préparation gam gu direnti bi ali salatu wassalam ñor ko amal suba ci dimanche bi fi ci champ de course yalla ñu ci yalla yu ba jam yalla samal kilifa bi yalla samal ko kep ko mo am yalla samal ko wahiran wa batinan kon mbokk yi and leen ak maktoum pro bu leen déconnecté ñu rek baras diko rek nek ci yeneen interview leen wëtal wa kërab guddi gam gu inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere ngeen jëf. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, ñew ngir réaliser sen rêve. Yow mi bëgg terrain, papier yu légal. Ñewul fi ci Diaspora Sopunabi, mën nañ la jaay terrain, défal le plan, gérer les sawal construction ci nang ko bëgge. Seen yi ne moy, bëpp sénégalais am dëkk way, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Thiès, adresse 2 voie Nguent, près de la mosquée de la Zak. Bu ngeen bëgge digg digg dal, ñuut ñatt ci walum suuf. Jeexna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jokko ak pharmacie al maktoum ay produitsum disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produitsum disponible na partout au sénégal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nekk sénégal jokko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nekk ci douane italie jokko len ak el bachir fay numéro bi di plus 39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nekk ci douane espagne barcelone ak liko weur jokko len ak cheikh sadi numéro bi di plus 34 602 11 12 28 yeen ñi nek ci douane angleterre wote len ci plus 44 77 22 08 89 57 yeen ñi nek ci douane maroc joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di plus 212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walu ndoxum city di défar sa teint ba mi nes nes si kon nak gaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir yaram baxna ci domi adama jarama pharmacie al maktoum.